ci réew mi yoo xamante ni yu doy waar la ba ci ay vidéo Ousmane Sonko premier ministre bi cheikh bi lu doy waar dafa nar a xew tey ci émission bi ndax dafa war a nar a wax lan moo nii xaar ci le 8 mobilisation bi nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko war na koo def mbokk yi dafa am mbir yoo xamante ni dafa am ci réew mi muy ay dëddale yoo xam dañ koy def ci sëy yi sama xel nekk ci sëy miyaa beeg borom këram bi maabo sëñ bi ne ma li tax ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi sa morom naa la ko wax li tax ñoom ñaar heure bu ñu xuloowee réew mi jot ci naa la ko wax li tax ba seeni mbir ñu naan saison 1 saison 2 ba saison 5 ndax par période la ni ñuy dégg seen xuloo sëñ bi ne li ko waral naa la ko wax tey balaa boobu dañ koy bàyyi borom li jaaba borom yàlla ñu yàlla may yàlla borom alamin borom réew mi borom Sénégal borom asrar muy Cheikh As Barham mu nuy mbokki internet yi koy seetaan cheikh bi bismillah nuyu nañ alhamdulillahi bi nixmatu tatumu salihat wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi alhamdulillahi waxidi lazi lam yalit walam yulat walam yakkulahu kufar ahad amadat yàlla nañu yàlla may yàlla yàlla nañu yàlla may yàlla yàlla nañu yàlla may yàlla amiin yaa rabbal aalamiin rabbana aatina fi dunya asanatan gudd na waaye dafa am njëriñ waaye yàlla nañu yàlla may la yàlla ëwal ahir zahir baatin bi nga ko amoon rek noppale ko li tax ma ne la rabbana aatina fi dunya asanatan dafa gudd te am njëriñ ndax maa farax naa fil kitaab min shay'in yàlla bàyyiwul dara ci alxuraan ba ma jógee ko ci alxuraan bi nga xam ne moom ca yàlla am ca moo ko indi def ko muy jikko yonent yàlla Muhammad maa ngi gërëm yonent yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy imaamil mursalina yonent yàlla bi nga xam ne bu taxutoon ak moom lépp luy am ca univers ba dara ko am ndax yàlla moo def tajjali ci Seydina Muhammad jël univers am bi yëpp lépp luy dox wala luy noy wala luy daw lépp moo ko def ngir jëm Seydina Muhammad yonent boobu nga xam ne mooy imaam Musulman bu jëloon lu mu yor lépp ci yàlla yàlla du dese dara yàlla amoon yëpp jox na ko yonent yàlla Muhammad yonent yàlla Muhammad bi nga xam ne nag mooy gën gi mindeef ba ma ko jëlee rek damay jaar ca saxaaba yi Seydina Omar Seydina Ousmane Ababacar Aline ñoom ñëpp may émission may naa leen ko jógee koo ca saxaaba yi nag waaw jaar ca sama sëriñ ba muy Cheikh Ahmada Tidiane Serif ne jërëjëfatee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu jërëjëfatee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu xatmil wilaayatu muhammadiya ki nga xam ne moo ne ana rajulay ha min xaafit ila xaaf kooku moo wax ne xaddama yaxaataani ala raxbatin kullu walilillahi sama dëggu tànk yi def naa ko li tax ma wax loolu Lamine waaw ñaari maqaamal laaj ma baam la mooy katmiyatu ak xatmiyatu waaw te ñaari ndëggu tànk mi def ko ne ci bépp góor yàlla ndeysaan lan lay fi waaw na na rek ñaari góor yàlla yooyu ñoo taxaw muy góor yàlla bu ñuy wax katmiyatu ak xatmiyatu képp kuy góor yàlla ku taxaw ci maqaama katmiyatu ak xatmiyatu doo doon moromu kenn kuy dox ci kaw suuf moo tax mu ne jël naa sama ñaari tànk yi def ko ci bépp góor yàlla ba mu jógee ko ci Cheikh Ahmada Tidiane Serif nag wër naa kilifa diine yi Tidiane yi nekk ci Sénégal ak ci Afrique dugg naa bi teewoon nuy xalifa général des Tidiane ñaan yàlla guddal fanam ba ma jógee koo ca Tidiane ya dugg naa ca murid yi nga xam ne ñoom seen sëriñ ba mag ba muy Cheikh Ahmadou Bamba moo waxoon nag kitaabu rabbi kanale kuntu man dugg biir Touba nuyu képp kuy murid ak xalifa bi ñaan yàlla wéyal seen i maqaama ba mu gën a kowe jógee fa dem Laayeen dem Omarien dem ki nga xam ne mooy jàngu bi émission tey bi nag Lamine ba ma ko séddalee kilifa diine kilifa aada yi maa ngi koy may nag Seydina Limaamu Laay maam Limaamu laa ko may at Insa ibnu Mariama séddale ko képp koo xam ne may nga ko Sénégal yaa ngi si Sénégal doon chrétien Lamine tey loolu laa doon dugal si émission bi di wax ne nag Lamine tey sponsor bi mooy EDK wax naa leen ko pour ñu wax ni ñëpp nañ dem di jënd sel si EDK di jënd essence si EDK di jënd essence si EDK ndax EDK daal at As Brahma muy Lamine at As Brahma jeex na asalaamaaleykum émission bi Sénégal la ko may ndax maam Limaamu la ko may mooy Ndakaaru mooy Sénégal mooy réew mi dëgg la waaye booy rek ak jàngu bi ndax moom mooy Sénégal itam te mooy réew mi dialogue islamo-chrétien bi daal cheikh bi yaa ngi ciy def lu doy waar yaa ngi koy def ci baatin yaa ngi koy def ci saahir ñi ngi koy gis bu baax a baax moo tax sëñ bi boo ma ko permettre damay ñëw vaar li tax may ñëw vaar mooy Sénégal liñ naan werante xuuxaan tekki tubéy waaye liñ naan preuve moom la tubaab bi xam appel la ñuy def ci ndaw soo xamante ni sëñ bi xam nga ko de moom it xam na la Sénégal xam nañu ko moom it xam na leen ngeen jëflante moo tax appel bi dugg na salaamaaleykum yaay booy waaw waaleykum salaam kooku Lamine. waaw man la de yaay booy ñu ngi lay ziar bu baax yaa ngi en direct ci Allô Sénégal. delloo ziar. ñu ngi lay màggal bu baax macha allah man tamit maa leen di màggal bu baax a baax waaye. jërëjëf kontaan nañu. fii la ëppee wallaay macha allah. alhamdulilah ñu ngi lay bàyyi nag nga nuyu waa Sénégal. maa ngi nuyu waa Sénégal di leen ziar surtout si àjjuma bu màgg bi. waaw
macha allah di ziar ñëpp waay. di nuyu ñëpp. macha allah waa tey nag man Lamine moom dama duggoon. macha allah maa ngi lay déglu ndax yow moom xam naa tey moom incha allah question yu am solo moom di nga ma ko posé moom. incha allah waaw bi ma ci njëkkee rek mooy sa digganteeg cheikh bi. macha allah mu nekk kilifa ga nag bu baax a baax moom asbaxa ma koy nuyu nag tamit di ko ziar waaw mu nekk kilifa gu baax a baax koo xam ne yàlla daf ko may macha allah waaw te loolu nag kenn du ko werante ndax yaakaar naa ne Sénégal ñëpp xam nañ As te dégg nañ ko tamit de waaw léegi nag mu am fu ma jaaroon ak moom bi maanaam moom ba ma ko xamee yàgg na bi maanaam di ko suivre mais après ma ne bi ma ko gisee xam ne kii yàlla da ko may si laa ne man xaaral ma woo ko ma ko woowee nag ne ko mu xoolal ma te balaa mu may xoolal bi maanaam xool yooyu c'était des confirmations laa doon bëgg comprendre waaw voilà sinon man mii di wax ak yow macha allah moom loolu As war na ko xam sax dama bokk si famille bu mag a mag bu am diine te man mii di wax ak yow kilifa laa macha allah waaw am nag macha allah ay njaboot yoo xam ne tamit macha allah daal xam nga bu ñu nee macha allah nit ki war nañoo comprendre fi may waxee. waaw voilà léegi nag ki famille bi ma bokk noonu kenn werantewul. dañu nekk borom baatin nekk ay wàlliw macha allah Lamine. waaw léegi As macha allah moom it yàlla may ko te nit bu ko yàlla mayee nga xam ne ki yàlla may na ko bul soxor. dëgg la bul iñaan. xam nga li ma la wax. waaw. voilà léegi man looloo tax nag li ma jokkalante ak moom ma ne ko dama bëggoon nga xoolal ma mu xoolal ma mais li ma wax Lamine jomal na ma. li ma wax daf ma jomal ci seet rek mu jomal ma. ci seet mu jomal ma. laahu akbar wóor na yàlla. mu jomal ma parce que li mu wax yëpp a leer te looloo am. loolu ngay dund. ak Nabi Moustapha waaw. looloo am mu defal ma ko benn yoon ne dina waaw mu defalati ma ko ñaari yoon. ma ne wax ba nag jeex na moom. te nag yenn ma koy wax waa Sénégal yi moom. du sëriñ rek noonu de moom nitu yàlla la law la cat. nitu yàlla lu ma la si wax rek bind ko. nitu yàlla la. te fii ci kaw suuf nitu yàlla yi ñooy xamante. As war na xam li may wax. nitu yàlla yi dañuy xamante. law la cat waaw. waaw léegi nag daal may wax waa Sénégal yi. franchement ñu jox ko bopp daal nañ ko jox ko bopp te nag loolu sax kenn werante ko ndax As lu mu wax rek nit ngi teg seen bët. voilà nañ ko jox bopp law la cat en tout cas law la cat. law la cat laa la wax doomu jàmm waaw dama kontaan trop daal dama kontaan waaw te daf ma defal tamit ma gis defal ma gis bi xam nga mooy lan waaw daf ma jox ma sangu waaw li ne woon sama yaram waaw toj xanaa loolu leer na waaw toj barke salaatul faatiha ma ne maa ngi ci àjjuma tey yàlla mi ngi dégg waaw dëgg neexul yàlla mu ngi dégg voilà dafa am yoo xamante ne dafa nekkoon ci sa yaram mu tàqale la ak moom mu tàqale ma ak moom salaatul faatiha du ma si dugg moo ko di wax ay caaxaan parce que du caaxaan nag boo si dugg di wax ay caaxaan mu yàq la Lamine loolu dëgg la wala du dëgg dëgg la de waaw merci léegi lu ma la wax ay gàllankoor yu méttee métti sama jëmm ji As Barham moo toj yëpp dama sangu laa la wax mu toj yëpp dëgg neexul Lamine waaw billahi wallahi wa taala yàlla ngi dégg te nit booy wax di sóoraale yàlla yaakaar naa ne di nga wax dëgg booy wax di sóoraale yàlla lu njublang wala ne doo wax dëgg yaakaar naa ne nag boo xalaatee na yàlla ngi lay dégg malaaka yaa ngi la tiim di bind war ngaa waroon nag mun a wax dëgg nag li ya tax nag ma génn nag di wax dëgg gii yàlla may As voilà ci loolu te As nag bul def rek nag génn noonu de la ci loolu dong ngeen jëflante si loolu lu ñu jëflante moom laa lay wax liggéey yoolu nekkoon sama jëmm ci mu tag ko law la cat te bien avant daf ma defal ma gis voilà te ay confirmation laa soxla woon de sinon di góorlu ma def famille bu mag laa bokk am diine ñoom dara ñëwu leen du dul yàlla ak yonent bi kese voilà donc nag maa bëggoon confirmation te ku ma bëgg a xam man mii tey ji Lamine nekkul damay def publicité wala dara laaj ma As moom na ma àddina laaj As mais As nag yàlla da ko fi teg ci ponkal yi la bokk aw man xam nga fa may waxee dafa bokk ci ponkal yi moom xam na moom macha allah dafa bokk ci ponkal yi macha allah lu mu wax mu am alhamdulilah lu mu wax mu am te yow Lamine loolu yow mii di liggéey ak moom wax nga kaa xam lu mu wax mu am lu mu wax mu am yàlla may na ko de trop macha allah ak salaatul faatiha lu mu wax mu am te gis nga que Lamine ma lay wax dara ci As yàgg nañ ko songu gis nga bu fekkutoon nag ko sëriñ la dëkk kon As du génn ci télé xanaa jommeeti nga dëgg la
xaas kon nit yi duñ ko déggati dëgg la. mais xoolal ponkal la kaa ma wax li tax ma ne la ponkal dafa defoo ba mu baax toog ndeysaan. xam nga nit balaa ngay génn télé wala rajo ñu lay dégg àddina bi ñu ngi lay gis ñu lay dégg waaw. bu dee sëriñ dëgg nga boo toogee lépp lu la munti def waaw. day yegsi wala du yegsi du yegsi de. kii nag merci est-ce que yegsi na déedéet alhamdulilah. voilà foofu nag man laay daanalee te junj doy na borom lan la ñu wax xel borom xel mi ngi noonu. kontaan nañ bu merci baax yàgg nañ ko yow. song nag waaw. yàgg nañ ko song de waaye tous ca kaw ca kanam law la cat jërëjëf jërëjëf doomu kontaan jàmmu nañu. aas waaw kay waaw ndeysaan jërëjëf kontaan nañu. ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu. da ngay xam ni xol la ñuy waxee ak yéene ndax jëflanteeg nit gis ci résultat wala gis lu kawe sa njort dafa neex. moo tax ñoom ñëpp dañuy bëgg di génn di def ay témoignages bëri nañu ñi nga xamante ni bëggoon nañu ko waaye dañuy segg di segg ba alhamdulilah cheikh bi. nit ñi di la nangul sa may. dëgg la nga dem ba sa kër. dootoo mën a dund yow dong. dëgg la ndeysaan. Sénégal dañ lay wuy si dañ lay bëggee. chaque fois sa téléphone dafay sonné. lu tolloog juróomi téléphone benn du ci selaw. boo bëggee toog def émission da ngay fay téléphone yi. ndeysaan. boo bëggee toog wax ak say soxna wala wax ak sa njaboot da ngay fay say téléphone. ndeysaan boo bëggee am jàmm da ngay fay say téléphone. dëgg la dëgg te la nit ñi boo fayee sa téléphone ñu fekk sal ba ci biir kër. nooy dundee loolu wallaay ñu ngi sant yàlla bu baax rek Lamine di wax ne yàlla mooy dogal ci jaamam lu nekk rek. dëgg la. inal amra bii amrillahi te Lamine dund gu métti laay dund ci dund googu. xam nañu ndax Lamine pour dire vrai vie familiale sa amatuma ko. Lamine man bu ma bëggee am jàmm. wala ma bëgg a nekk ak sama famille il faut ma fay sama téléphone yi. wala guddi même 4 heures du matin. dañuy woote nit ñi dañuy woote téléphone bi. man faa damay toog ba mu yàgg sax damay toog ma ne est-ce que lii bu continuer man dinaa amati vie familiale. sama doom yi dañu may nam bëgg di ma gis mais à tout moment yaa ngi ci faj bi yaa ngi ci moo tax il faut ñu xam ne yàlla mooy dogal ci jaamam lu ko neex. te Lamine. ndeysaan. tariqa dëgg. waaw day saf Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. tariqa day saf Cheikh Ahmadou Bamba. tariqa day sax Cheikh Omar Foutiyou. ndeysaan. tariqa day saf Maam Limaamu Laay waaye nitu yàlla dëgg. day saf asbrama. Lamine gis nga sëriñ bu yàlla may. wilaayatu waaw. parce que damay faral di wax benn baat boo xam ne yaa ngi koy dégg muy dem di ñëw ci man naan la naaju démb du wowal fóotab tey naaju tey mooy wóol fóotab tey Lamine wal yuy maasik nit ñi jamono chaque jour mooy faj aajooy nit ñi boo bëggee dugg ci tarixa nga dem ci wal yuy maasik jamono ñu jox la tarixa tijaane ya waaw boo bëggee dugg ci tarixa murit nga dem ca cheikh yi maasik sa jamono at yow nga dem ci ñu jox la tarixa murit ndax kii la xaar Cheikh Ahmadou Bamba duggal ci tarixa murit di nga fi yàgg waaw loolu moo tax naaju tey mooy wóol fóoti tey wal yu nag maasik nit ñi jamono yi ñooy borom maqama yi ak borom tey Lamine. waaw mbër yi xamante nañ. dëgg la chauffeur yi ak chauffeur yi xamante nañ. waaw nitu yàlla yi ak nitu yàlla xamante nañ. toog nga ci télé. waaw waxtaan ak kilifa mu ne la damay toog ba mu yàgg ma def wér di gis asbram ne jàmmat sama kanam. waaw xam nga loolu lan ma koy waral. kurus goo xam ne booy laal latif. waaw di bëri looy tudd latif. waaw ku la ëpp lu muy tudd latif ci territoire bi ngay tuddee latif. waaw kooku jëmam at rawaanam day feeñ. moo tax sëriñ bi naan damay tudd benn tur yàlla bu yàgg ma gis asbram ne jàmmat sama kaw ki koy wax di sëtu Sëñ Tuubaa. ba ma ko seetaanee si émission ma xam ne loolu day waral ne lim doon tudd tur boobu. tur boobu man bokk naa ci. yaa ca topp ñu sooy maa toog ci tur boobu. waaw moo tax nag sëriñ yi nañuy faral di ñeme kurus Lamine. waaw man dama ñeme kurus Lamine dama daan wérd ba sama karaw gi di lank Lamine dama daan wérd ba ma xoolee nit ñi jàkk sama waajur sax day sëgg. Lamine dama daan wérd ba ma génnee sama morom bi dañ may daw. allahu akbar kurus gu mokk mooy waral nit dem ba léppam méngoog yàlla. waaw ndax Lamine ma wax la benn exemple. waaw mosoo gis yàlla. fu mu taxawee ne maa ngi nii man yàlla maa fi indi yonent bii maa fi indi saxaabi bii topp leen ko. di tey ñëw rek ne man yàlla moo ma yónni. ndeysaan ci maqaama yàlla. mosoo gis yàlla fu mu taxawee ne waliw bii maa ko fi teg. waaw waaye ci maqaamaam ci dayoom moom waliw bi maqaam moo dem ba ñor. mën a feeñ ci jaamu yàlla yi. kon yàlla du jóg di taxaw di ñu wan. kon war nañ xool yàlla bi nga xam ne mooy dogal ci jaama yàlla yi. waaw yàlla boobu fan la ne. te moom dana ne maa la gën a jege sa boobu xol. xajuma asamaan juróom-ñaar xajuma suuf juróom-ñaar waaye xaj naa ci xolob doomu adama bi. dëgg la de yàlla boobu fu mu ne boo ko gëstoo si asamaan juróom-ñaar réer nga boo duggee suuf juróom-ñaar réer nga boo ko xoolee si jaww ji réer nga waaye boo ko xoolee ci sa jëmm ji gis ko. te boo méngoog yàlla ci turu yàlla yoo xam ne yaa ngi koy wërd yaa ngi nekk ak yàlla ndax nekk ngay nekk ak moom waskurullaha zikran kasiiran tudd gi nga koy tudd nun ngay jaxasoo ak moom ba tur bi nekk ak yow day def taf suuf day def tajliyaat day def taraax ya sa jëmm nga xam ne yàlla day lay effacé taxawal boppam moo taxoon yàlla ne
bu fekkee bëgg nga ma xam da nga fi jëlee sa bopp yow nga mën a sax nekk fi doo fi nekk mën a fi kon yàlla junj na la ne la jege naa la waaw waaye fan la nekk ci yow ci sa buumu xol bi waaw loolu nag introduction la wala introduction boo xam ne bu ñu war a tëjji ñor ci def développé ci introduction boo xam ne day am thèse am antithèse am synthèse ndeysaan ci introduction mi ngi noonu loolu nag pour nga xam ko il faut nga xam yàlla kon jëmmi xam-xam mooy xam yàlla waaw yàlla boo ko xamee rek dalay tëjjil buntu àddina yi tëjjil la buntu pays yi aaxut dala koy tijjil tijjil la buntu laahu tijjil la buntu jabur tijjil la buntu naasu nga taxaw ci islam iman ihsaan dëgg si ñetti maxaama yi nga xam da ngay saxal yàlla ne bu ko defee loo wax yàlla moo ko wax loo def yàlla moo ko def loo jëf yàlla moo ko jëf nga xam ne ku xool sax sa jëmm yegg ci yàlla ndax boo benn góor yàlla dafa ñëw ci man di ut yàlla di tarbiya mu dëgër kii laay lool ci feneen ñu indil ma ko ba mu yegsee rek ma xam ne kii du kurus moo koy yeggal ci yàlla ndax def na fee 4 mois ci benn sëriñ def fee 6 mois def fee 7 mois lan ba mu yegsee waaw pour wala quintessence ak dooleeg maqaama ak dayoog nit bu tudd yàlla lu bëri nu muy mel ci moom dama ne ko jàkk ci bët yi rek xam ne kii lu ko war a yeggal ci yàlla doomam bu góor bi nga xam ne moom la yor muy kii raayam bu nekk ci digganteem ak borom ndeysaan la ma ne ko jàkk ne ko ant sa doom bu góor bi Mouhamed mu ne mu ngi ci kër ga ma ne ko raayal ma ko waa ji ne ma jàkk ne ma sama doom ju ray génn na ma sëñ mu kii dafa dof tarbewul moo topp ko ba sa mbedd ma taal sama tool ne ko nañ dem yóbbu la sa kër maa ngi moom parce que foofu laa war a génnee kii raay yi nekk digganteem ak borom waaw ñu dem ba ci biir kër gi ma ne ko ana xale moo ngi nii ma ne ko bëgg nga tarbee xam yegg ci jëm yàlla ma ne ko rayal xale bi yaay ja yuux papa ja yuux ñëpp yuux mais boobu maa ngi koy dimbale mu génn ne ma sëñ bi léegi nag mu ne ma ne ko loolu ngay mën a def pour xam yàlla taal su ne ñibbi mu toogaat une semaine ñëwaat sama kër boobu maa ngi dëkk Mbour 3 boobu yegg si waatee ma ne ko xale ba rek jël na décision ba mu jógee sama kër départ pour daw ci këram ca Parcelles Assainies bu Thiès di daw dem ba ca waañ ba jël paaka bi nga xam ne moom la waroon moom la ñuy defee ci lekk yi ba mu jëlee paaka bi daw pour tàggalee bopp xale bi ci la fannaaw yegg ci jëmu yàlla la ilaha illallah kon kiiraay gi doxoon ci digganteem ak boromam mooy doomam bu jig cofeel gi mu amoon ci doom ji la moo doon kiiraay gi doxoon diggante moo tax nit yàlla ba muy amal aadama dafa dagg Hawa ci càmmoñam waaye tasru fukk mu def ci arma bañ juree doom yóbbu leen si Elisabeth ànd bañ ne cëpp Habil ak Habil bañ ëmbalantee ñoom ñaar ku ci ne dafa jur doom seex yi dañuy jurlante seen biir ñuy jël ci ñi ci kaw di jël ci suuf yaa ngi dégg li may wax léegi nag noonu muy amee quintessence si côté Habil ak Habil ba doom yi di judd ba ñun ñu màgg ci ba judd ci noonu la quintessence su yàlla ku ne bu delluwaatoon ci sa yaayam delluwaat ci yaayam yaay ja delluwaat ca yaay ja jëmm Hawa taxaw jëmm Adama delluwaat ca yàlla di kenn ak yàlla kon nekk loolu ci nekkin gi transformation boobu de rien ne se crée ne se crée tout se transforme transformation boobu moo fi indi doomu aadama yi waaye yàlla xajul fenn nag ci univers yëpp mais xaj na ci xolob doomu aadama moo waral mu wax si xutu si xën si ne kun su kën nam fa xorof defoon naa ci benn këns man maa yàlla maa toog ba mu yàgg diir ma bëgg ñoo xam ma amal am mbindeef këns bu ne woon maanaam man naa ko wax ko man nàmbak nen bu tojul tajaliwut nen bi ci biir cuuj bi bu tajaliwut diru ñëpp cuuj bi du am solo dafa tajali pour ñu mën koo xam cuuj bu génnul ci ovule bi ci nen bi du mën a jëriñ dara ci boppam foofu rek lay ne liir bu génnul ci biir yaay ji du mën a jëriñ dara boppam foo mu génn commencé di raam commencé di dox commencé di wax commencé di dox ba doon mag ba takk jabar amaat doom comme ni ko papa doon defee comme ni ko maam doon defee addina bi di kon ne loolu la ñu transformation bu waral addina bi noonu muy amalee mindee fi ñëpp ñëw wër ñu ku ne am sa mbir noonu la yàlla jëlee mbiram nëbb ko ci doomu aadama nëbb ko ci xaj nëbb ko ci mala yi nëbb ko ci kii ci nit ñi la ko mu kon mbuutu yàlla mooy doomu aadama xalifa bi yàlla mooy doomu aadama kon lépp lu yàlla am rek moo ko kastre si doomu aadama wasalaamaaleykum wa rahmatulah loolu nag mooy introduction bi bu leen fàtte ni ba léegi duggaguñ ci émission bi commencé guñ sax émission bi dañ doon nuyoo bi nag moom la ñu laal ndax bu leen fàtte ni émission bi tey jàng bi la ñu ko may ak waa Laayeen moo tax Cheikh bu ñu nuyoowee ba Sénégal fay la faaw nga dikkal ñu tey ci problème mu Madiambal Diagne début ba tey fii ñu ci toll suñu jon yàlla si tey bi Madiambal Diagne problème bi ni nga ko déggee sëñ bi ak ni ñu ko comprendre génn réewu Madiambal Diagne dem France ak ni ñu ko war a dikkalaatee ci réew mi sëñ bi lan nga ci indil tey ñu ngi santat yàlla bu baax di wax ne yàlla Lamine mooy ëwal mooy aaxir mooy zahir mooy baatin c'est un dossier très sensible waaw te Lamine un dossier
qui peut être entré dans 2 états. Lamine dafa amoon ay jamono ñu waxtaan man ak yow. waaw booba élection sax amagul. Lamine ma toog man ak yow ma ne la dama gis ay nit yuy daw di génn réew mi Lamine loolu man la yow la wala du yow. dëgg la man. ñu toog man ak yow ma ne dama gis ay nit yoo xam ne dañuy jógee ko si territoire Sénégal di daw di génn réew mi. ma gis ay ministres yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen di jël ñii ñu leen di def mandat d'arrêt international te boobu élection amul de. nga ne ma loolu kañ bu ñu koy wax muy war a nekkoon parti au pouvoir day ñàkk élection yi. Lamine man la effectivement may la dama cee gis kenn ku tudd Adji Sarr sax kuy jógee ci réew mi di dem ci beneen dëkk loolu am na wala amul. dëgg la les faits m'ont confirmé l'histoire m'a donné raison Lamine. loolu yëpp boo gisee yàlla dama ko doon wan. mu doon loo xam ne xaybu la. muy leer. yàlla mooy wane karaamaam ci jaamam yi. yàlla xam na ko. te Lamine dossier bi sensible bu mu sensible moo tax il faut ñu tey ci. ndax mandat d'arrêt international bi dama ko waxaat ci émission bu mujj bi. man dama gis 2 mandats internationaux ñuy relaxé waaye nag man li may wax réew mi. te di ko gën a leeral ci situation Sénégal mooy politique bi. waaw at réew mi at ñi nga xam ne dañoo tooñ réew mi ñu yaakaar dañoo tooñ réew mi. yoon soxla leen at li nga xam ne mooy daw ci àddina bi il faut état taxaw régler ko loolu c'est très normal man ta ñàkk. waaye nag man damaa gis ne Sénégal il faut ñu def taxaw seetlu ci population bi nga xam ne ñoom ñoo taxaw fal ñaari nit yi te projet lañ leen proposé. waaw pour ñoom ñu mën a accéder ci pouvoir. mooy son excellence le président Diomaye Diakhar Faye et le président du parti Pastef Sonko. projet boobu lañ leen fale ñoom ñaar ñu nekk di coiffer réew mi yoon bu ne mën na jaar fi mu war a jaar. waaw mën a définir ku ne ku tooñ dañ la topp teg la ci yoon fu mu nekk waaye nañuy bañ di def amalgame Lamine Sénégal xam lan moo ko yàq. waaw dañuy bàyyi ba match football jeex. waaw bu match football jeexee. ñu door a dugg ci biir match bi di taagale joueurs yi match de football dafa am 45 minutes ak 45 minutes. waaw bu 45 minutes di jeexee. waaw au lieu que ñu jéem a yem ci 45 minutes mu jeex ku ne dem mais dañuy bàyyi ba joueurs yi jeexal match bi gardien yëpp taxaw supporters yi daw yéeg ci biir terrain bi di taagale joueurs yi Lamine loolu xam lan lay indi problème Sénégal amalgame bu dara amee ci réew yoon nekk di ko saytu. waaw mais da ngay gis ku ne di apporter sa soutien wala ku ne di wax ci loo xam ne dara leeru la si man daal li may wax mooy maa ngi ñaan état Sénégal ak nguur ak yoon képp ku def loo xam ne yenn maanaa ci wàllu nguur wala ci wàllu yoon wala viol loo xam ne du yoon dañ la teg ci yoon képp koo xam ne defoo loo xam ne du yoon du luñ la war a topp du war a te bu ñu la téye ñu wool nañ la si dal léegi nag Sénégal dafa yàqu ku ne ba nga jël paccoxoo dara dugal ko ci politique c'est un dossier politique c'est un dossier nangam te loolu yëpp yoon moo koy wane yoon bu la soxlaa waaw at foo mën a ne soxla na la waaw ñëwul nga taxaw wane say preuve boo deful dara dañ lay bàyyi nga ñibbi Lamine n'est-ce pas te boo xoolee man dafa am benn affaire boo xam ne dama ko constaté ci Sénégal mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye il joue son rôle actuellement le président du parti Pastef joue un rôle waaw état tamit ku ci ne ci ay ministres yaa ngi jouer sa rôle Sénégal nag mooy réew moo xam ne ñoom dañu yàkkamti parce que li waral ñu yàkkamti nag mooy dañu toll foo xam ne période boo xam ne jàppoon nañ ne ñii liñ yor. waaw liñ téye buñ ñëwee benn bés rek lépp sotti. te yàlla sax defarul doomu aadama. ci benn fan nee naa la sànq day doon liir xale bi. waaw màgg. étape par commencé étape di dox ba mu yàgg muy raam ba mu yàgg mu dox ba mu yàgg muy wax àddina noonu la ko yàlla tëggee. mais Sénégal dañu bëgg a jël tey rek benn affaire tëb rek lépp sotti léegi nag. waaw ku ci ne ci ñoom dama seetlu ku nekk ngi paccaxoo di wax ci problème ma jàmbal entre Diomaye ak Sonko. waaw naan Sonko ak Diomaye jubóowuñ mooy Sénégal match boo xam ne mu ngi daw match ba jeex na mooy gagné na kii jël doon na premier ministre kii doon président de la république match ba jeex na ku ne dugg ci biir match bi di taakale ay jours. waaw mooy Sénégal ku ne nangam ma jàmbal nangam Diomaye nangam Sonko kii bu fekkee. waaw Sonko ak Diomaye dañoo réeroo maa ngi ñaan yàlla ñu fexe nu ñu leen boolee parce que ñoom projet lañ ñu tegal te projet bi dañ ci ànd ñoom ñaar tegal ko waa réew mi wóolu leen tegal man li ma am conseil wala lu ma am li joxe. waaw mooy nañ fexe ba
nañ bokk li leen Sénégal dénk. Jomaay mooy Sonko Sonko mooy Jomaay quoi. ndax loolu amul Lamine. waaw dualité ou duel du sommet autour de l'État day am. dualité ou duel au sommet de l'État bu fekkee loolu am na waxoon naa fi benn bés am na nag benn ministre bu taxaw wax leeral yu bëri lii moo nangam réew bi mi wax contribution. Abdourahmane dafa am loolu benn cachir bu muy def ci niveau état loolu ñu wax cachir te Lamine waxoon naa la ci biir ne la émission bu mujj réeroo laa gis ci biir parti Pastef Lamine lii ma wax dama bëgg ñëpp dagg ko yónnee ko jël vaar yi mujj yi ñu dugal ko ci émission bi ñëpp gis ko xam ne Ass Barham du moroom benn mbindeef buy dox ci ko suuf réew moom nag dafa am cachir bu muy def parce que bu fekkee yéen a ngi ànd du gouverner bu gisee tubaab yi ay jamono dañu daan gagné dañ naan ñëw rek songu la joor Lamine bi sonnee la joor ñëpp dañuy toog di seetaan waaw ñu jël ko ma ne ko ray ko ñëpp toog seetaan ñu defaat songaat ma ba jaxu exemple yaa ngi dégg mais buñ booloo woon waaw doon benn buñ demee di songu la joor ma ba taxaw Alburi taxaw yaa ngi dégg Burkumba taxaw ñëpp taxaw amaana ñuy ëpp doole tubaab yi ba yenn mitit yi duñu dal waaw mais noonu lañ doon def di ñu noggatu jël suñuy maam ñu ci ëpp doole ñu jaay leen dans les commerces triangulaires yaa ngi fàtte jàng waaw ñii Europe ñii Asie ñii Amérique jël suñu maam ñi am doole yóbbu leen jaay leen waaw jël ñu ci ëpp doole ñi nga xam ne dañoo amoon pouvoir les Cheikh Ahmadou Bamba jël leen ñu doon exil au niveau du Gabon jël ñi nga xam ne ñoo amoon doole kii jël ñu suñu biir di ñu jaxase pouvoir boo ko jiitee waaw ngeen nekk di doxal yéen ñëpp da ngeen war a nekk benn booloo c'est tout petit un conseil parce que dañ leen jox pour ngeen jiite réew te réew du kër réew dafa rëy institution la waaw maanaam loolu bu fekkee dafay am rek kon ma ne dama gis benn réeroo seen diggante rek kooku cassir lañ ko wax cassir au niveau de l'État te cassir baaxul ci nguur goo xam day dox te loolu yëpp waxoon naa la ma leen nañ jóg ndax féewaloo bi la ñu bëri bëgg te féewaloo baaxul ci ñoom moo tax ma bëgg ñu booloo doon benn pour mën a yegg ci loolu. mais noo gisee génn gi nga xamante ne Madiambal décidé na ko génn réew mi laataa muy wuy ji yoon ndax yoon da ko woolu mu jaar ci aéroport ñu téye ko. mu jaar ci fu kenn xamul daal di génn réew mi. benn. waaw. ñaari mbir laa lay wax fii. waaw. ci génn boobu yoon bu la soxlaa. yow nga ne am nga ay say preuve yu leer. waaw. yoon mu ngi lay soxla pour jël la wala pour woo la. waaw. boo génnee daw nga génn rek nga génn ci beneen lu anam daw rek man ci sama gis-gis. waaw. yoroo lu leer loo mën a teg ci yoon. sama gis-gis benn. waaw lu nangu la luñ mën a nangu la. luñ mën a nangu la ñaareel bi boo génnee nga daw nga rëcc ñaareel am na looy nëbb am na loo xam ne yaa ngi koy nëbb. waaw. ñetteel bi. ki la soxla moom dafa am rek lu mu lay rapproché mooy jàpp ne na sa loxo taq na ci dara. Lamine bu la yoon soxla woon. waaw di am yaakaar ci yow dara am na droit institution la mu ñëw woo la laaj la ci dara. waaw boo dawee. may nga ko dëgg. may nga ko dëgg yoon dèjà rek foofu ku mën a wax ci dossier bi rek war nga xam ne lim def moom ci lu yoon nangu yenuwul maanaam. waaw parce que boo yoree dëkk yor loo xam ne mën nañ la ko da ngay ñëw ci yoon nga justifié wu ñaata nit lañ fa woo ci yoon. bàyyi leen. ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon. waaw waaw dañoo nekk ci dëgg. boo defee beneen anam nag taxaw di wax ci ginnaaw ah loolu yow la man boog moo doon Madiambal man du ma politicien du ma opposant du ma journaliste c'est un guide religieux. très bien. day ñëw toog leeral bu defee jàng na intellectuel la xam ne loolu mu taxaw teg table bu ñu koy setal mu setal ko bu ñu koy bu amee lu mu laalee mu justifié ko. waaw loolu la mais nag bu ñu jël yooyu di ko politiser. bu Madiambal dañuy bàyyi ba mat ci jeex. waaw ñëw di taakale les jeunes Sonko il joue un rôle Diomaye il joue son rôle waaye nag bu fekkee dañuy ku ne di woote fii lii kii nii ku ne di am comme li nga xam ne dañ moytu ku ne di woote ku ne di kii day am luy am ci Sénégal. waaw laaj mooy lan. mooy lan. télescopage. télescopage. waaw mais sëñ bi yow da ngaa tubaab bi de. parce que télescopage day am. waaw parce que tubaab moo naan une parole est relative. waaw waaw relativité parole tey boo waxee benn wax nit mën na ko jël waxee ko 16 fois de d'autre manière boo xam ne waxoo ko woon. day am double entendement. képp ko wax rek wax mën na ñëw kii moo tax Sénégal dañuy dégg tëll rek ne dam la te dama gis ne il y aura une renaissance. bu fekkee bàyyi yii ñuy def
une renaissance d'opposition laaj ma tax mooy ndax ku ci nekk muy journaliste waaw Lamine da nga war a nekk ci sa journaliste téye sa journaliste mais journaliste bu demee ba nekk di politique di bokk ci ay parti déjà buñ la laalee ci affaire politique nga taxaw ne journaliste la loolu la ñuy wax télescopage da nga génn ci sa sortie dem ci beneen sortie buñ la fa laalee ci politique yow politique lañ laaleeg yow waaw c'est exemple te Lamine Diomaye ak Sonko ñoom ñoo ngi seen politique ñoo ngi seen rôle ñoo ngi koy jouer te terrain politique bi waaw Lamine dafa nar a changer nag gis nga loolu kon gis naa dafa nar a changer laaj ma lu tax waaw parce que damaa gis ne son excellence le président Diomaye Bassirou Diomaye Faye le président du parti Pastef c'est très intéressant yow nga nan benn parti Pastef yow nga doon koo xam ne yaa initié ce parti am nga droit woote waaw dama gis si biir woote bi opposition ñoom it jël seen benn bés woote mu xaw a méngoog benn bésu woote Sonko waaw bu doon ñaari woote foofu télescopage day am te Lamine waaw déglu leen bu baax lu Sonko wax daf ne fin de la récréation le 8 il y aura un avant 8 novembre il y aura un 8 novembre présent et il y aura un après 8 novembre man jàngat ban laa ci am mooy la il y aura un 8 novembre il y aura un 8 novembre présent il y aura un après 8 novembre maanaam moom mu ngi définir ne logique am ak politique am non wax dëgg yàlla mosoon naa la fee wax bés ne la Macky Sall ak Sonko ñoo dàq politique Sénégal Macky Sall ak Sonko parce que moom rôle am ba muy joué yëpp mu ngi koy teg ci yoon te mu ngi koy réussir léegi nag le 8 dana ñëw mu wax li ñuy wax waaw ñun Sénégalais nañ ko déglu ku la woo wax la waaw léegi nag amul paccoxoo moom politique la ci parti passif la falee lim fal lépp waaw ci la amee lim logique am mooy mu taxawal parteem doxal li muy doxal si logique am la ne léegi nag attaque yeeg ñii nekk ci ginnaaw di wax ak ñii di wax léeg ma jàmmal ak ñooy ñëpp ku ne at sa rôle la mais yoon moom yoon la waaw day jouer rôle am politique la day jouer rôle am nañuy bañ def amalgame ci politique wala ñu jël benn dossier boo xam ne dossier affaire de politique la ñu bëgg ko indi leneen parce que journaliste bu génnee nekk ci politique buñ ko woowee ci politique exemple nga taxaw nga ne je suis un journaliste yaa génn sa rôle moo tax ci mbir moomu laa bëgg a dikk mais sëñ bi ci kaw ma jàmbal rek dama cee nemmeekoogum ñaari arrestation doon daka ñibbi waat nañ seen kër mais ay arrestation laa ko mën a tuddee muy kaaw Babacar Fall ak ki nga xam moom mooy Maïmouna Ndour Faye insisté nañ ngir ma jàmbal mën a génn teg ci nopp sénégalais yi lenn doon daka du ñun ñoo koy laaj yoon moo koy posé ay question mais moom il préfère ñëw ci ñun sénégalais ne dafay justifié wu est-ce que seen sortie yooyu noonu ba arrestation am ci gisoo ni am na lu ci wund macha allah ñu ngi sant yàlla alhamdulilah Lamine wax dëgg yàlla Maïmouna waaw ba muy def émission bi xam nga journaliste waaw moom day bëgg maanaam mburu mu tàng day bëgg exclusivité vraiment loolu moom yéen seen jikko la mais bu fekkee am na lu xew rapidement bu ko njëkk a génnee moom loolu maanaam comme jikko boo xam ne la te l'habitude c'est une seconde nature mais Maïmouna dafa toppoon loolu jikko journaliste ba xamutoon à ce point lu ko ci waroon fekk mais nag man li ma mënta comprendre mooy Babacar Fall moom xamoon na da ko ci war a fekk parce que bu gisee tey kaabee am ñu arrêté Maïmouna mu tëb répéter la même chose moom xamoon na moom lu ko ci waroon fekk kon ñaari mbir yoo xam ne dafa dikk ci même moment mooy kaaw Maïmouna moom mën nañ ko comprendre na parce que jikkoy journaliste la mais kaaw Babacar moom mën nañ comprendre ne moom xamoon na lu ko si mën a fekk parce que gis na benn exemple buy daw en ligne comprendre nga waaw kon lii ñuy def yëpp boo xoolee en tout cas une fois dafa nekk loo xam ne ñoom xam nañ ne lii ñuy def nii waaw il fallait ñu def ko réussir ko pour mën a am luñ bëgg ñoom seen biir loolu nag réussir boobu ñu def tey jii waaw il faut ñu def attention parce que état kenn du ko défier état kenn du ko foye te Lamine waaw waxoon naa la fi arrestation yi ci journalistes yi 2025 dina bëri yaa ngi fàtte atu 2026 décembre waaw may la arrestation dina bëri ci nit yu état yi journalistes yeeg yu bëri les faits m'ont confirmé l'histoire m'a donné raison Lamine waaw ku mel ni As Brahma ci àddina amul te du mas a am ba àddina di tukki te Lamine boo xoolee arrestation yi nu mu bëree noonu ak kaso yi nu mu feesee yëpp dama la ko waxaat te mu des waaw moo tax dama ne ba ci biir sax dama ne y a des arrestations waaw des arrestations tout azimut des arrestations tous azimuts ce sont
prononciation française des arrestations tout azimut maanaam arrestation xam ne dafa teg lantoo tout azimut te y a des arrestations tout azimut mooy waral li ma xoon am te il y a au tourbillon médiatique moo am ci diggante waaw semaine bi il y a un tourbillon médiatique waaw vraiment le monde de la presse est secoué ci semaine bi bref boo xoolee monde de la presse dañoo secoué ci semaine bi la presse boo xoolee dafay am benn rôle bu muy jouer Lamine ci Sénégal waaw. parce que la presse est un quatrième pouvoir te la dëgg la de waaw waaw te boo xoolee journaliste dafa war a am fu muy lancé ak fu muy génnee journaliste man sama gis-gis waaw. warta doon koo xam ne dafay parloo wala déedéet information déedéet. juste et valeur et sûre man loolu laa gis waaw. mais boo xoolee presse bi fan yi dafa secouer la presse est un quatrième pouvoir il faut ñu jouer un rôle boo xam ne vraiment danañ mën a comparer duñ laal opposition duñ laal état duñ mën a parloo ci benn côté loolu bu fekkee am na rek réew mi day tegu ci yoon day neex te xoolal Lamine journaliste yu bëri waaw dañuy duggaat kaso xam nga ya parce que rôle yi nga xam ne moom lañ war a xam ci journaliste Xamuñu defañ ko. ko parce que journaliste bu demee ba dem di limité ci benn parti waaw. di bokk ci ay liste kon nag dañuy wax ne